professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci sama xalaat TV. professeur tey dañoo bëgg a ñëw ci jën. maanaam lan la ñu mën a apporter lekk jën consommer jën bu baax a baax. lu ñu mën a indil suñu wér-gu-yaram. ak jën yi yan façon jën la ñu war a gën di consommer ak yan la ñu war a gën di moytu. waaw Pape jën moom dafa bëri njëriñ. toujours parce que dafa bëri ay vitamines. yoo xam ne doomu aadama daf koy soxla. surtout nit ki war na ko mën di lekk lu bëree bëri. njëriñ yi nag bokk na ci day renforcer lu mel ni yax yi doomu aadama. wala muy renforcer bëñ yi. waaw. wala muy renforcer xol bi cœur bi ak yu demee noonu. muy diminuer lu mel ni ay AVC ak les maladies cardiovasculaires. daf ci baax maanaam da ci jàpp baax. day protéger tamit bët yi ay bët. waaw yu lëndëm lay demee noonu di lekk jën da ciy baax. bu fekkente ni ñi nga xamante ni les personnes âgées. ak ñi nga xamante ni dañuy def sport. ak xale yu ndaw yi. ñoom dañoo war di lekk jën bu baax parce que gis nga da leen di may doole da leen di mayat énergie. boo xoolee xale yu ndaw yi sax am na jën yi ñu leen ko daan defaree di ko kii. def genre purée yu demee noonu. donc vitamine boobu ñu ci nekk mooy tax. ba boo demee ci bàyyi may sax ci volaille yi. ci ginaar yeeg yooyu sax. da ngay gis ni ñoom seen lekk sax dafa am farine de poisson. waaw farine de poisson boobu ci jën la jógee mooy jën rek. li tax ma indi loolu mooy dama bëgg a wax rek ñu ferñeent yi nga xamante ni. ñoo nekk ci jën. donc dafa bari. parce que am na ay vitamines ak yu demee noonu. donc day protéger nit ki ci yenn jàngoro yu bare. donc day renforcer aussi le système immunitaire ci doomu aadama. ñi nga xamante ni tamit dañuy am ay kii ci wàllu wér gi yaramu der. maanaam feebar yer les maladies de la peau. ak ci wàllu même ba ci wàllu karaw. ñi nga xam ne dañoo bëgg seen karaw yi di màgg ak yu demee noonu. mën nañuy utiliser li ñuy wax jën. les femmes enceintes yi nga xamante ni dañuy nekk en état de grossesse. ñoom it mën nañuy utiliser jën bi parce que da leen di jox yenn vitamines yi. jën bi tamit day baax ci la circulation sanguine maanaam ni ñu deret ji circuler ci doomu aadama daf ci baax donc da ngay gis ni kon jën Pape bëri na ay ferñeent bëri na lu muy jëriñ ci doomu aadama léegi nag en général jën yi moom bi ci bëri yëpp baax nañ li ci bëri rek mooy ñun sunu genre yi nga xamante ni Sénégal wala Afrique dañuy am ndoxu siti ñooñu rek la ñuy moytuloo yenn jën yi pour wala ñi nga xam ne dañoo amee allergie am ñoo xam ne bu ñu lekkee jën da leen di allergie donc ñooñu mën nañ leen ko moytuloo am na ñoo xam ne bu ñu lekkee thon sax da ngay gis dañuy allergie waaw donc loolu nit ki yaramam moo ko bañ loolu la ñuy wax allergie am ci ñoo xam ne nag dañu am ndoxu siti bu ñu amee ndoxu siti dañu lay wax ni jën yi nga xamante ni yëpp jën yu ñuul la moom da nga koy jéem a bàyyi wala nga wàññi ko bu baax te jéem a xool ci jën yu weex yeeg yu demee noonu nga xam ne seen yàpp yi dafa weex quoi donc baax na donc bu ko jën tamit dañ koy utiliser mooy moom xam nañ ko toogu lekk lañ ci am ñun wala nga lakk wala fiiriir wala yu demee noonu donc gis nga am na si ñoo xam ne jën dëgg ñoom liñ ci bëgg fiiriir lañ ci bëgg ba mu wow defar ko am na ñoo xam ne lakk lañ ci bëgg donc gis nga donc mais dafa am ay vitamines c'est-à-dire que nit ki booy dund bëgg sa yaram nayi sa yaram yooyu yii ñuy waxtaane yii ngay lekk yii moo la koy may di lekk ay jën di lekk ay fruits di lekk ay légumes lu ko defee yaram bi day nayi day mujj li nga soxla woon yëpp daf fay am te ñu koy wuute te baax waaw te ñu moytu boisson gazeuse yeeg ceeb yu bari yeeg yooyu moom sa ay feebar dong la ñuy indi ay constipation. kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax a baax. ñu ngi lay fay say père di la ñaanal wér. amiin ak wérale ak poos yu fees. amiin ndax nga gën a mën a am jot di partager. amiin bu baax a baax. amiin waaw jërëjëf jërëjëf merci.